waaw salaamaaleykum yéen internetu suñu chaîne bii di IYAT TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di rafetlu itam seen ànd ak suñu chaîne bi ginnaaw loolu ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci. yéen a ngi teewlu IYAT TV. waaw tey nag damay ñëw ci benn taxaw seetlu boo xam ne dafay jëm rek ci kii di Ousmane Sonko ak état du Sénégal man damay wax ne état Sénégal mooy état bi gën a ñàkk fayda sur terre. état bi gën a waya di gën a doyo di gën a ñàkk a xam fu mu jëm ndax man damay wax ne ragal sa benn adversaire politique ndax doole ji ko yàlla jox tax na pendant des années wala pendant des mois nga topp ko dossier sur dossier te amul benn dossier boo xam ne nii am nga ci ndam te taxul nga ba li ngeen war a def mooy ngeen xalaat yàlla te xam ne gis nga mbirum Ousmane Sonko mbirum yàlla la yàlla moo ko teg loxo mais konoon heure bii am ngeen la ngeen bëgg ci moom buy yàgg yàgg kon fàtte nañu Ousmane Sonko nañu fàttee deewu ñëwee kon damay wax ne delloo leen seen xel ci yàlla ngeen bàyyi jàmbur bii mu bokk ci élection yi une bonne fois pour toutes sénégalais yi mën a am jàmm teg ngeen sénégalais yi pression boo xam ne nii yàlla sax tegu leen ko. Macky Sall damay wax ne li mu gën a ragal ci àdduna mooy kaso moom la def arme de guerre am teg ko nag ci dooley boppam xaarul nga def wala defoo damay wax ne xamoon ngeen ne recours bii ngeen doon wax fële ca Ziguinchor recours bi ngeen doon wax xamoon yéen a ngi teewlu IYAT TV ngeen ci am ndam te du jàll def ngeen analyse ci côté yépp xam ne recours bi moom Ousmane Sonko day am ndam te day am ndam te itam mënoo leen fexe ba wëlbati victoire bi seen xel nag daal di ne daj li nga xam ne nii mooy dossier Mame Mbaye Niang te damay wax ne man sax xam nga état daa waxoon ne Macky Sall sax laay wax daa waxoon ne lii nga xam ne nii moom la ñu toppee Ousmane Sonko yoonu état nekku ci moom da koo waxoon mais finalement ñëpp xam na ne loolu dëgg lépp état ne ci suuf lépp Macky Sall moo ne ci suuf ndax damay wax ne benn citoyen bu bëgg ne damaa bokk ci élection damaa bëgg a laaj réew mi nga dem ñu def seeni tappale ba fexe nuñ la ràjjee ci ay dossiers yoo xam ne nii xam ne lii waruñ la cee mën a ràjjee nga dem di defi recours état yabal moyen yu mu am yépp pour fexe nuñ la gën a suruxale nga daanu ngir lan jàpp ne doole ji leen yàlla jox mën nañ cee def lépp lu ñu bëgg a def te xamul ne yàlla moom doole ji day comp rek jox la li ci des moom moo koy téye te Ousmane Sonko yàlla da koo teg loxo te xamoo leen loolu léegi nag xam ngeen ne ñàkk ngeen foofa te ñàkk ngeen wëlbatikuwaat ci dossier Mame Mbaye Niang bii nga xam ne ku ne xam na ne Mame Mbaye Niang sàcc intercontinental la Mame Mbaye Niang sàcc la te sénégalais yi xam na ne sàcc la te yéen ñooñu di ko défendre xam ngeen ne sàcc la te justice Sénégal bi ko war a àtte xam na ne kii sàcc la ndax koo xam ne ni taxaw na ci télé moom waxal boppam que ne rapport am na moom sàcc 29 milliards yi Sénégal yow nan ngay sàccee ba pare bëgg a taqal as gor soo xam ne ni mosul sàcc te amoon na yéen a ngi teewlu nekk IYAT pour mën a TV luubal alalu Sénégal te defu ko yow nga sàcc lu toll ne alalu Sénégal ba pare bëgg a tasaat yaakaaru Sénégal yi ci seen espoir bi nga xam ne am nañ ko muy Ousmane Sonko bi nga xam ne moom lañ bëgg a jiital ëllëg mu jiite suñu réew nga taxaw ne man nag comme que perdre ngeen dossier Adji Sarr perdre ngeen dossier bi nga xam ne nii mooy trouble de l'ordre public perdre ngeen dossier yi nga xam ne nii mooy nu mu tuddati Cour suprême perdre ngeen dossier yi nga xam ne nii yeneen ak yeneen kon man nag maay kii gàllankoor Ousmane Sonko te pare naa pour def ci lépp pour Ousmane Sonko moom élection yi du ci bokk loolu ñàkk fayda la ci état moo wutoon seetaan loolu sax te itam bokk na ci li tax ñu ne yooyaay dañuy dellu ginnaaw ca recours bële du seenu ngëm yàlla du seenu nangu justice du seen dara dossier bii lañ doon préparé pour def ci lépp te xam ne mooy seenu sànni tàccu pour jéem a suruxal ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. te damay wax ne état Sénégal li tax mu nekk cuune mooy xam nga état du Sénégal jekkoon na fi Ousmane Sonko jekku goo xam ne nii jekk goo xam ne nii mënoon nañ koo tëj waaye li ñu naan ku yónnee yàlla ci sa noonu da ngay yàkkamti bi nga xamee ne jekku nañ ko mooy
jamono ji mu nekkee ci état de contumace boobu xam ngeen ne barricade nañ këram bàyyi ko fa 55 jours amuñu ci moom soxla waxuñu ak moom ba un jour ñu débarqué dem jàpp ko ci téléphone bu mu sàcc kon déjà état contumace ba jeex na su fekkoon ne jàppuñu ko sax tey jii nii bi nga xam ne agsi nañ ci prénance yi su boobaa mën nañ ne kii dafa nekk ci. yéen a ngi teewlu IYAT-TV. mais yàkkamte gi ñu yàkkamte faagaagal Ousmane Sonko tax na xamatuñ lu ñuy def fu ñuy teg seen tànk xamatuñ ko ba pare bëgg ko yóbbu tribunal yóbbu fa ay preuve kii dafa nekk contumace te contumace yow buñ la jàppee daan ya dafay jeex te ñoom xam nañ loolu ñàkk preuve mën naa weesu loolu ak waaye di xam nga bañ nit ki dina toll foo xam ne nii yow li ngay def doo amati benn contrôle da ngay dem rek yow da ngay dem rek te gis nga Mame Mbaye Niang damay wax ne Ousmane Sonko fi mu jaar fépp te taqul ban du yow moomu nga xam ne sàcc nga yaa luubal alalu askanu lëmm 29 milliards yi Prodac nga ne ko danneex lekk yaak sa njaboot Mame Mbaye Niang ñun gis nañ ca alal immeuble bi nga tabaxal sa ndey rek immeuble boobu rek boo doon fayee ko chaque fin de mois 30 millions pendant 30 ans mënoo ko tabax te ba nga commencé am salaire léegi ma dugg 30 ans fan nga jële milliards yooyu. beneen bi ci topp dossier boobu nga xam ne dossier Mame Mbaye Niang ñaata sénégalais ñoo taxaw ne Mame Mbaye Niang sàcc la ñaata sénégalais kenn xamul lu ñu toll mais kenn rek lañ ci ciblé doon ko xaar mu wax ci mooy Ousmane Sonko ndax ku nekk xam na ne Ousmane Sonko mii kat la ko jëlee fële ca impôt domaine bokk na ci di sulli mbóot yi nga xam ne nii état nekk na ko ci ak càcc ak luubal alalu réew mi mu génne ko teg ko ci taabal ji wax ko jour bi ci Macky Sall jotee la ko ràjjee fële ca impôt domaine mu génnaat def ay annonce yu baree bari ci ay nit yoo xam ne ay sàcc mu dénoncé leen kii di Mamour Diallo 94 milliards. yéen a ngi teewlu IYAT-TV. mais ba léegi nii France daal di xaddeen kenn ubbu ci enquête man damay wax ne Macky Sall ñi ànd ak moom dañoo jàpp ne ñoom moom réew mi wala seen ndaye moom réew mi wala seen bàyyi moom réew mi ba ku ci sàcc Macky Sall làq la te ñeneen ñi képp ku ci sàcc waxuma la sàcc waaye ku ci toj nen ñu woo la fexe nañ la àttee pour dugal la ci kàmp Macky Sall ñi ko ànd ak moom ñëpp ay sàcc lan xool leen Mamour Diallo 94 milliards Sonko topp ko ba ci cëppaandaw ga ñu ne ko kii de sàcc la waaye yow yaa ko war a wax léegi Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ak càccam dafa leer sénégalais yépp nga xam ne ñépp xam nañ ne kii sàcc la nit ku yées ku bon la ku gore di la ku ñàkk jom la ku ñàkk lu muy rus la tey nga ne yooyaay nag yaa bëgg a taxaw baare kii di Ousmane Sonko ba du mën a dem ci élection yi damay wax ne justice Sénégal bés bu ngeen jéemee wala ngeen jéem a xàñña empêché kii di Ousmane Sonko ci élection yi ba du mën a bokk damay wax ne billaahi wal kitab seen carrière yàq ngeen ko ilaa yawmi diin te itam na leen wóor ne da ngeen ameel sénégalais yi àq joo xam ne nii wallaahi du leen jig du jig seen jaboot waaw ndax damay wax ne dafa am loo xam ne trop c'est trop am na loo xam ne bu ñu leen ko bëggee defloo sax yéen justice sénégalais yéen a war a taxaw lànk ne lii du fi amee parce que dafa jot état bii di leen defloo salblo bii dafay dem bàyyi leen fi yéen da ngeen di continuer da ngeen di dem ba bàyyi liggéey sax retraite Sénégal di leen fay te ñi leen fay ñan la mbooleem kuy sénégalais day taxaw di leen fay ci alalam kon delloo leen sénégalais yi njukkal bu leen kenn manipuler bu leen kenn def loo xam ne lu warul la bu fekkee am na kenn ku ñu war a àttee Mame Mbaye Niang mii la nga xam ne sàcc la te ñëpp xam na ne sàcc la. yéen a ngi teewlu IYAT-TV. ñëpp xam na ne sàcc la affaire diffamation mooy lan yow sàcc ba ñëpp sàcc la nga ne kenn du ma dénoncé ñu lay dénoncé nga naan dama lay toppat diffamation da ngay sàcc bu leer nañ ñi Sénégal du réew vraiment Sénégal du réew parce que Sénégal bu doon réew affaire Mame Mbaye Niang bii xaw ma lan de mais dañ koy lijjanti une bonne fois pour tout mu goxi milliards yi nga xam ne nii lekkal na ko askanu Sénégal gépp ñu tëj ko ci kaso bi
ndax Mame Mbaye Niang gënul Karim Wade Mame Mbaye Niang gënul Khalifa Sall Mame Mbaye Niang gënul keneen ak keneen ak keneen waaw kon nañu dimbali Sénégalais yi sonal nañ Sénégalais yi ci seen ñàkk fayda yi ay tribunal tey tribunal suba tribunal ginnaaw suba am ngeen leneen lu ngeen mën a liggéey Sénégal am na leneen lu ñu leen di xaare lu dul lii singili benn nit ne leen koy tëj ci kaso bi par A ou par B te loolu nag du fi amee il faut ngeen xam loolu fi ne nii mbirum Ousmane Sonko rek ku ne xam ne moo leen ñor mais liggéeyatu leen xalaatu leen sax réew mi jaa ngeen jëf ñu ngi leen di sant di leen